waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Fallou daa ngi laaj ba am solo waaye sa waajur nag istidlaalam bi xorom na lool nga xam ne laaj ba xam ndax xamru sàngara ndax sobe la bu taxee sa yére doo ko julli waale wala déet ndax léegi dangaa dégg su benn laaj bu doon wax ne wala yu solla bi libaasi kaafirin googee xalil waxoon ne dee su julli ci yére ab yéefar ngir ab yéefar lu mat nu ko sàng te sàngara sobe la ci noonu kon ab yéreem sañuy fee julli li fekk fóotuñ ko nga xam ne waaja nee na la sàngara kat araam na waaye nag du sobe ndax du lu araam rek doon sobe ah kay du lu araam doon mu tekk la ay xurrimat alaykum ummahaatukum lépp luy dund ba ci mbaam koox sax waxtu muy dund nii mi ngi dund roog yi dama ko ñëw taab laab na bu ko lu xayyin taahir dañ wax kon day moom mi doon sobe gi mel noonu waaw léegi sàngara ulama yi dañoo tekkale ci ñaari mbir benn bi ayab alquran la ci innamal xamru wal maysir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu la'allakum tuflihun rijs googu aslu baat bi mooy al mustaqdar maa taafuhu nafs mooy lu seexlu lu salte rijs googu nag imaamu Nawawi ne lëngale gi ñu ko lëngale ak maysir ak ansab ak aslam yooyu xaraja min xukmi najasati bil ijmaa ulama yi dañoo dëppoo ci ne li ñu defee maysar di ko carte ak yu mel noonu ak bant xërëm yooyu loolu jëmm ji nii ay jamaadaat la kon yooyu taaxira la waaye jëmmi xamru bi lañ jublu ci rijs bi kon najis la loolu lañ jàpp ñoom nga kon day mel ne ginnaaw ijmaa am na ci ne almaysar wala ansaab wala aslam yooyu moom araam na jëfandikoo ci nag arab yi daan jëfandikoo waaye jëmm ji boppam lu laab la génn gi mu génn bi ijmaa moo desal xamru kon ci ala muqtada kalaam ci ne rijs la waaye loolu ab wax la rek loo xam man saa bopp sax istilaal boobu am naa ci gisin waaye li leer mooy dafa ñëw ci benn xadis saxiix boo xam ne saxiix Buxaari xadis bi wax ne ki ko wax Abu Saxlaba dama ne yéen sax sam inna bi ardi qawmin ahli kitaabin afa nakulu fi aadiyatim waxoon naa fi ci ginnaaw xadis bi yaakaar naa leeroon naa ci loolu xaw a yaatu ne ko ñun kat dañoo nekk ci suuf soo xam ne ay catholique ñoo fa dëkk wala ay yahud ñu lu dugg fa lislaam ndax man ñoo jëfandikoo seen jumtukaay seen bool yaak seen palaat yi di ci lekk seen kaas ñu di ci naan yéen tamit ne ko amma ma zakata min ahli kitab fa in wajadtum ghayraha fala ta'kulu fiha wa in lam tajidu faghsiluha wa kulu fiha bu fekkee am ngeen leen lu ngeen ma lekk day baax na bu fekkee nag amu leen ko raxas leen ko ngeen soog caa lekk te ngeen naan te bu fekkee lu ngeen di naan ay kaas kon moo wane ne kon lañ ci daan lekk nam doon sobe comme yàpp mbaam ko yaag yooyu ak médd yaag yooyu lañ daan naan lañ ci daan noonu daan doon sobe waaw ndax li leer mooy xamoon nañu dañ daan togg ci seen i cin di lekk ci seen i bool mbaam ko di naan ci seen i ndab sàngara ku xam seen tabiya xam ne la tawar a laaj ba loolu la moo tax ñu sax moo ko bu leen ca naan bu leen ca lekk li fekk ngeen raxas ko bu ngeen mën a miyeen sax na moo gën loolu lañ jublu ci ne daal kon day wane ne sàngara dafa xaraam doon na du ma xal bu dëppoo waaw du ma xal bu dëppoo am na yeneen wax yu ci dikkaat imaamul Xasaali wax wane ne araamuk sàngara ak def ko muy sobe tanfiir la tanfiir mooy bëgg nit ñi gën koo seexlu gën koo daw ba duñ ko laal ndax bu ne jëmm ji taahir la mën na la tuur nga julliwaat te doo ko raxas sax mën na koy def ci lami xol ni ki ak xifa ak woyof ku tax mu dem ba di ko jegeen wax waaye bu jul bi raga ne sobe la sox bu ko taxee sa wërta jul te raxasi ko dana ko gën a yóbbu gën koo moytu ak yeneen ak yeneen daal lu jox ñu jàpp ne mazhabu jumhur mooy sàngara dafa sobewu loolu du mazhab Maalik mazhabu Shaafi'i mazhab bi war ci xol loolu jàpp mooy sàngara xott wi ci boppam sobe la ginnaaw bu araamee jëfandikoo ba noppi sobe la teg ci wala tax la axam bi sawaab